Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi taala mbokki Assirou Global Média suñuy auditeur suñuy auditrice ak suñuy lecteur ñi ngi fii tey ci marché Ocass ginnaaw bi màggal bi jàllee defal leen benn reportage ci mbalit mi ginnaaw bi mbalit mi bare trop ci dëkk bi ñu dem dëkk suñ micro waa askan bi lan lañ xalaat ci mbalit mi buñ gis nañ ne fiñ nekk fii ñu ngi ci marché Ocass te fii nii soppi nañ ko benn dépotoir d'ordure gis nañ ci suñ ginnaaw askan bi ñi ngi ñëw di tuur mbalit mi ci marché Ndiobentaay gis ngeen mbalit mi nekk suñ ginnaaw gis ngeen kii ci suñ pegg ay naataangam yu bari ñi ngi def ni ñoom buñ ñëwee fii la ñuy tuur mbalit mi pour l'instant tali bi sax mbalit mi ngi ci kawam ñu jàll ci biir dëkk suñ micro askan bi lan lañ xalaat ci mbalit mi buñ ci jógee dem ci mairie bi laaj leen seen xalaat puisque ñoom ñoo yor wàllu mbalit mi ci dëkk bu tedd bi di Touba Mbacké ñu jàll ci biir dëkk suñu micro askan bi lan la. man Massamba laa tudd. mbalit moom vraiment sëñ bi salte na. dëgg moom xool bu jotee rek wax ko mais bi deful liggéeyam. ba doom yooyu ma ne trop doy na waada lu ñu wax moom ba mu génn ci dëkk bi moom dina baax trop parce que dëkk bi dëkk Serigne Touba la benn salte wuru fee am. pour l'instant deful benn liggéeyam mais Touba mooy deuxième ville de Sénégal kon dèjà ni mel ni xarkan bi ñaaw na trop. Touba gi li fi nekk ñaaw na te waru fee nekk te lépp nun taalibe yi noo ko fi def. ma dem Touba wax dëgg yàlla Touba ni mbal mi nii rafetlu ma ko dara ndax lu toll ni Touba ak ni mu toll ak ni mu rëyee mbalit mi nekkul yoon ñoo ko fi muy demee nii maire bi moom man ci man liggéeyu fi dara. maire bi moom dégg naa nag moom moo xam Abdoulaye Ka la tudd waaye man moom jotuma ko jàpp ndax man jàpp ma ne sax moom Touba am na maire ndax maam ndox dafay manqué lamp yi coupé courant bi coupé loo xamante ne chaque événement ba événement rek nga koy gis. di góorgóorlu di ko indi fii wax dëgg yàlla man jàpp ma ne sax Touba am na mairie sama xalaat. mais bi na def liggéeyam sinon mënu ko ñu jëlee ko fi teg fi keneen. defu ko fi Touba fi mu toll nii man mairie moo sama sañoon du fi am sama sañoon ay Touba ca kanama yii nii loolu la ñuy jéem a doxal murid bu ne di teg 1000 francs ñu wut ay oto yu baax jox di fay ay nit ñuy liggéey mbalañ mi di jëlee ko fi nawet dong li wër jumaa gi dong ñaari mbedd yoroom benn ba dana taa te loolu man rafetlu ma ko. bien sûr loolu dëgg mooy dëgg loolu ci wax mooy dëgg parce que lii nii mbay ma xam fu mu nekk feebar la mbalit fu mu nekk doomu jàngoro mi ngi si biir nooy gi kon expire mi ngi expire la loolu dala jox feebar ñu naa defuñu fi dara sama gis man loolu la quoi. marché Ocass boo fa demee fa ñuy jël mbalit ma ñun daal di nga fekk ñu fa buntu fi mu war a jël mbalit mi day mujj day baaree tëli ba nga xam ne oto dootu fa mën a jaar. mais li wër jumaa gi dong laa wax damaa jël na yeneen mbedd yeeg yooyu. man loolu sama sañoon ñu jug si bu baax defar tëli yi nit ñi ak hôpital yi ñëpp di ci mën a gis seen bopp bu baax a baax fi mu toll man Touba daal gisuma loo xamante ni moom daal maire bi def na ko man gisuma ko man. maire yoom dañ cee war a gën a góorgóorlu luñ ci góorgóorlu rek doy na ñu gën cee yokk fa chef yi mbalit mi génn dëkk parce que dëkk Sëñ Touba dafa war a set seetlu ñu ciy jaamu yàlla. ci lu war a gaaw nag te lii ñu def nii bale bii xal mbedd yi buñ ci delluwaatut ginnaaw. léegi fa mu ne woon lay nekkaat dañ cee war a jóg taxaw ci te am ci fulaak fayda mu am siwi ndax boobu léegi ñu ngi séntu oto yi te dañ ne woon daan ne màggal gi kenn du si am loo xamante ne ay jafe-jafe la dañuy jël ay oto ay matuwaay yu mat sëkk daal di koy teg fële nga xamante ne képp koo xamante ne am nga mbalit dañ la ko jëlal yóbbu la ko en charge doo fay dara léegi nag taalibe yi ñooy góorgóorlu di ut ay oto di koy yóbbu di jël seeni mbalit di ko yóbbu te loolu wax dëgg yàlla man rafetlu ma ko dara. dafa war a set sell waaw ndax loolu rek moo fi war a am. parce que xam nga micro moom fu muy dajee boo ko nooyee feebar la lay jox. di ñaawlu bu baax a baax tamit mbalit mi nga xamante ne nekk na si dëkk bi bu ko defee nag mbalit mi nga xamante ne dafay am yu bëri sax lu muy gàllankoor ndax boo jëlee tëli yi ay asalem ay tableau soxna may yooyu nga xamante ne maanaam mbalit mi kenn du am foo jaar rawatina marché Ocass nga xamante ne kenn du am foo jaar. parce que Touba doon dëkk boo xamante ni amul beneen activité bu ñu mën a def bu jaay boo gisee ñu jaay fii yëpp dañuy ñàkk pexe amuñu leneen lu ñu def. ku xëy jaa ngi jëwale marché Ocass soo xëyee jaay soo wàccee nga dem ñibbi nit ñi sax ñoo xam ne si ko mbéy di jaay ci kaw mbalit mi toog si di jaay lu ko waral ñàkk pexe buñ amoon beneen liggéey bu ñu liggéey duñ ko def mais Touba lu fi am marché boo xëyee dem jaay boo toogee ñu laali la dàq la pourquoi pas loolu Touba li fi am lépp mooy jaay amul leneen lu jaay léegi nag boo toogee lal ñu dàq la amul usine amul leneen lu ñuy liggéey fi ñu doon marché dina xaar benn période boo xam ñii ci kaw lañ dañuy obligé mujj nii ci kaw lañ jëm
pour l'instant bu amee 3 jours 4 jours day law nii après ñii nii gis nii ci kaw la ñëw parce que day dem ba day lekk tali bi kon dèjà li war mooy ñoom ñoo war a jël seen i mesure jël mbalit mi pompé ko nit ñi yëg ci kaw tali bi Sénégal jëm kanam. léegi sax ndeysaan taalibe yi ñooy def seen ñafe ak seen kilifa pour mën a jël pour mën a def ay oto. tuureeg yooyu. xanaa ñi nga xamante ne dañ leen waxoon daan na leen am na oto yoo xam ne jël nañ leen loolu lañ def seen bopp yi ba nga xamante ne maanaam dañuy séntu oto yooyu nga xamante ne boobu ba léegi gisuguñu oto yi ba ñun daal tiit nañ ci lool. loolu daal man maa ngi koy ñaan ku dib taalibe nu jàpp ci setal Touba ndax moo nu war tey ak ëllëg. ñu ngi def seen aqulaayu taala di liggéey xëy na mbalit moom nit ñi ñoo ànd waaye amul koo xam ne kii même dimanche ci guddi lañ ko bale ba mu set wecc ñu tonni ko waaye bu guddi jotee nag la ñuy ñëw di tuur si waaw waaye ñag ñi fi nekk ñoom ñi ngi liggéey moom. fii dépôt mbalit la fii moom dépôt la pour mbalit moo ko tax a jóg. mbalit mi dañ ko sottiwul fii dafa ñëw ba génn ci biti waaye pax mi ngi nii mbalit mi dafay def bu ñu doon jël mbalit mi di ko tuur muy yéeg ci kaw. waaye nag nit ñi ñoo ñëw di tuuf yi xoolal lee maire bi moom moo xam ak liggéeyam bu defee li ko war moom moo xam bu deful lu ko war moo xam ñun nag ñu ngi liggéey te yàlla tax ak jëmmi sëñ Touba waaye ñi ñu jox fii moom ñoom it ñu ngi liggéey. taxawaayu maire bi moom man xaj na xawma ci lu bari waaye ci li may yaakaar maa ngi yaakaar ni des na ba tey des na parce que ay emploi boo leen jëlee da ngay am ñoo leen di boole koo xam ne moo leen di jiite ñuy bale muy set. seen oto yi bu jaaree fii boo ko ne arrêté sax du taxaw noonu lay demee seen yoon tërërër dem seen yoon duñ taxaw pour ñu def ci mbalit mi yenn yi laa la wax de te amu fi sax daanaka te lu war a mën a deñ la waaw loolu moom xam naa ko ci moom. lu bare dafa des ndax fii normalement waroon nañ koy pomper. ba yooyu ak mousquetaires yi ak yii ne fii yëpp dañ fi lu war a mën a nekk la li ñuy jox jàngoro li ci ëpp ci loolu la bokk waaw ci li ci ëpp ci jàngoro yi loolu la bokk ak garab yi mbedd yi ci la bokk loolu moom ci la bokk moom itam parce que garab yi ñuy jaay ci mbedd yi naaju tàng jër ngay gàddu garab di ko jaay ñuy wàcc leen ñu di ko jaay lu ñaaw la lu bon la luy rey nit ñi la te lu war a mën a deñ la waaye maire yi moom ba tey des na rek waaw. loolu daal sama xalaat moom am naa ko ci moom baax na jërëjëf yal na leen yàlla fay. ci Ndiobentaay bokk ci marché Ocass bu Touba fii nag li ñu fi gis mooy benn dépotoir bu mbalit maanaam fu ñuy tuure mbalit mu dem ba ëpp ay loxo lool di wàcc sax ba ci kër yi mu dendal li waral population bi di yuuxu wàllu. waaye yemul foofu mu mujj sax mel ne usine bu recyclage maanaam soppi mbalit mi pour di ko jëfandikoo waat gis ngeen maire bi di for carotte yi fas yéene ko jaayaat di lu doy waar. waaye itam leneen lu xel mënul nangu di toog ci kaw mbalit mi di jaay lii askan wi war a dundee di lu tiis lu mën a jur loraange yu bari ci wér-gu-yaramu askan bi. waaye xeetu mbalit mi rek mën a jur ay feebar ci ñi fay jaar wala di fay yeewoo ñoom nag di jaaykat wala ku fay yeewoo yuux gi genn la di sàkku rek ci autorité ak maire bi jiite commune bi ñu indi leen ci ay saafara nu mu gën a gaawee naam ñoo ngi jéem lu nu man ci dëkk bu sell bi. jógee ba ci marché Ocass ba taataan kàddu askan wi jëbal nañ fay ci mairie bu Touba mais fekkuñu fi kii di Abdou Lahad Ka secrétaire municipal bi di wuyoo ci turu Pape Sarr mi ngi ñuy xamal ne ñi war a àddu ci mbir mi nekkuñu fi. rédaction bu Assirou Global Média mi ngi leen di tijjil ay buntam buñ bëggee àddu ci mbir mi. ñii di population bu Touba ñi ngi am espoir ngir tàggoog mbalit mi. Audio Jungle.